ndax mas nañoo dégg lii yàlla wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ju diis nee na ko mayoon naa la ijaabu ba loo ma ñaan ma may la ko déggoon naa say kàddu loolu ak say ñaan waaye bis nagi tey naafiq yii nga jël fas yéene leen ñaanal lii nga leen di ñaanal boo ko baamu woon juróom-ñaar fukki yoon duma ko mas a nangu duma leen mas a jéggal duma leen mas a jubbanti in tastaghfiruhum 70 marratan falan yaghfira allahu lahum ne waa naafiq damaa amul fu ma koy dugal firul jahannam waada allahu almunafiqina walmunafiqat walkuffara naari jahannama xaalidina fiha hiya xasbuhum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu déggee wax ji mënoon naa dellu ginnaaw de ci ñaan bi waaye dana sa azidu ala 70 naa leen jéggal lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon ba xam ne leen jéggal suñ borom ne ko istaghfarta lahum aw lam tastaghfir lahum lan yaghfira allahu lahum defal lu la neex dugal ci jàkka ji jullil jooyal na la wóor na duma leen mas a jéggal te dara waralu ko yonent bi suñu borom ñii muy waxee moom dara waralu ko lu dul sàkku ndimbal ci moom ngir mu jox ko ab naafeq moo tax ñaari yëf yi fu ab naafeq nekk yàlla dara boo ko xel moo tax ab naafeq amul njëriñ bi ci njëkk mooy dugg aljanna bi ci topp mooy gindiku aw fu leer ndax inna allaha la yahdi al qawma al fasiqin naafeq bu déggee wax lu mu jub-jub lu mu leer ci dàq jàngale bu ko doon jàngal ci àddina du naafeq baa koy xam baa boo koy dégg ndax suñu borom dafa wax ñaari mbir ci ñoom moo tax loolu dañuy dimbali ba lépp lu ñuy waxante bu fekkee ñan koy wax amal na leen njëriñ ñu xam ne ñii ay jullit nañu wax bu la wóor ne kii ngay waxal li nga koy wax naru ko amal njëriñ teel a la noppi te xam ne du ko amal njëriñ mukk walakin al munafiqina la yafqahun walakin al munafiqina la ya'lamun topp bakkanam moom naafeq jaral na ko boobu xeetu lumm dem tëdd moo tax ab naafeq boo ànd ak moom bu jugee ba jëkk mbaa mu jàpp ne daa jëkk dana la yàq lu bari bañ dëgg lool taxoo wax lu du dëgg boole ko gaaw di tëkk la in yaqulun la in raja'na ila al-madina la yaxrujunna al-a'azzu minha al-adall te lu mu wax balaa nga koy dindi ci xelu nit ñi da nga sonn lool dana laaj ay fan ngir neexitu làmmiñ ak rafetu jëmm wa ida raaytahum tu'jibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim te seen wax jëlul dóor sa doom ndax ñoom ñu la koy wax ñoo lay génnee la sa doom ci sa kër ba noppi fàtt ko fàtte loola ñi la amaloon njëriñ ñëpp ba noppi wëlbatiku saa yi la jékkoo fàtt loola nit ñi nga xam ne nii tey ñoo la amaloon njëriñ te ñu xañ la ko naafeq ni muy doxee jan na xóot na ñaaw na moo tax amul benn njiglaay ci ànd ak moom jaroon na di ko jàng ay at ngir mokkal ko ngir bañ a dund ak moom suñu borom moo tax daa wax yonente bi ne ko faxdarhum wattandiku leen noo mën a def na nga leen wattandiku naafeq nag mooy koo xam ne lii muy wane ak lii muy wax ak lii muy jëflante nëbb na lu juyoo moom fas yéene di xaar lam bëgg ba keroon mu ko amee mu doog caa fésal lam ca bëgg a fésal